auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu fu waay mën a nekk rek ñoo ngi lay nuyu di la siyaar di la ñaanal jàmm gudd fan wér xéwalu yaatu defar àddina ak àllaaxira rawatina nag yéen waa Daaru Salaam si faaw di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne te boo abonné pare nga bës tous cloche notification bi mooy waral vidéo buñ defar mu ñëw ci yow ñoo ngi leen nuyu fu waay mën a nekk di leen ñaanal defar àddina ak àllaaxira tey nag dañuy waxtaan ci bio muy xaal bio mooy gàncax rek waaye dañ ciy jël benn gàncax tey di ko waxtaane muy xaal nag lu bari njëriñ la ci bari doomu aadama ñëpp borom xam yëpp maase nañ ci ne xaal moom ñamu àjjana la borom xam-xam yëpp maase nañ ci ne xaal ñamu àjjana la moom xaal nag dafa am ay vitamine ndax am na vitamine C am na vitamine A am na vitamine B kon xaal baax na ci koo xam ne nii day mel ni day miir baax na tamit ci koo xam ne dafa manqué sodium wala mu manqué potassium kooku xaal baax na ci moom yooyu yëpp xaal da koy régler koo xam daal day miir wala manqué na ndox wala xeet yooyu nay jël xaal ba tey dana ubbi ay sidit yoo xam dafa tëju ba deret ji dawatut ni war a dawee boo dee jëfandikoo xaal mi day ubbi si sidit yooyu ba tax na kon tamit kon baax na ci góor goo xam dafa néew kartan ndax góor bu deretam demee ni war a demee rek dawee rek ay mafaasidam ubbeeku rek dana waral muy am li mu bëgg ci wàllu sëy xaal kon tamit baax na ci cholestérol muy graisse yu bon yooyu wala diw yu bon yooyu di fat sidit nit ki xaal baax na ci ñi nga xamante ni amee nañ feebar boobu ñuy wax napp dañuy jëfandikoo xaal waaye ba tey xaal mi tamit dana yokk deretu doomu aadama bi kon ñi nga xam ne jàpp nañ ne dañuy xaw di miir léeg-léeg wala ñuy néew doole nañuy jëfandikoo xaal ba tey xaal mi tamit baax na ci prostate xaal mi baax na ci lool sax ndax da koy régler ba tey xaal mi tamit baax na ci ñi nga xam ne dañuy amee soppis xaal mi baax na ci ñoom ak ñi nga xam seen awra dafa desee dëgër bu ñu jëfandikoo xaal suñ borom mën naa def seen awra bi day dëgër lool ndax awra sidit moo koy doxal te xaal ba tey day fettali sidit yooyu der ci dewee ni war a day taxaw ni war a taxawee bari ñi nga xam ne seen awra tamit day dellu wala mu gàtt bu ñuy jëfandikoo xaal mi tamit dina ko génne incha allah rabbi ba seen awra mel ni war a mel xaal mi tamit ba xam doom bi baax na ci saan boo ko yéey di yeeyaale doom bi fu mu fekk saal da koy génne kon xaal liñ ci mën a wax daal ci ay njëriñ kenn xamul nu mu toll wala neexee dem nañ ko fexe am ndox mi boole ko ndoxu limon di ko jëfandikoo moom baax na ci day dëgëral góor ba kat na mel ni war a mel te xaal mi tamit aussi tamit day xeex ak ay wàllu cancer yi ñëw ci deretu nit ki wala yi ñëw ci biir nit ki xaal mi day xeex ak moom lépp kon xaal daal njëriñam foo ko mën a takk rek romb na ko parce que garab bu ñu la waxee ne am na vitamine C am na vitamine A am na vitamine BE kon li muy réglé ci dundu doomu aadama gi bari na koo xam ne da nga am tàngooru yaram wala ngay liggéey bay ñaq day jëfandikoo xaal mi ndax xaal day réglé yooyu yëpp da ko réglé bu ñu waxaat baax na ci napp ñi nga xam dañu am feebaru arthrose seen cartilage yi dem bay xaw mel ni lu xaw a jeex dañuy jëfandikoo xaal mi te saan rek lu koy réglé tamit dafa baax ci dundu doomu aadama ndax saan day paralyser nit te doomi xaal yi boo ko yéey xaal bi di ko yéeyaale doom bi day réglé saan kon xaal li ñu mën a wax ci njëriñam bari na départ ba rek ñu ne ñamu àjjana rek kooku jar na bëgg jar na jëfandikoo kon xaal lañ leen andi loon tey